ci at mi xam naa ne jëm ci ay tàmbali xutba mu ne xutba boo xam ne am solo mbokk yi weer bii dafa bokk ci weeru Muharram weer bi nga xam ne weeru Muharram nga ak hulul arbaa ak hul weer yàlla su doon nga war maa mooy weeru Muharram wala ngeen doon ñaar Zulhijja Muharram ak Rajab wala yaakaar naa moo koy teew kon mbokk yi weer bii bu dugg ci nag war naa góorgóorlu ci lu baax naka naa xam ne góorgóorlu kon nag bii ñëwaat war naa ko keroog loo war a keroog mooy tuub dellu suñu borom ak nan kaa jaamu ndax loolu moo ci kaw suuf moo kon weer bi moo tax dañuy wax naa xaddara alaykum hada aman fa tadallahu bi barki wa sabri gannaaw ak si na kon mbokk yi loolu koy def ko ndax bis kat wala ay at moom nëggul lii gën a leen fi fekkee dafa am lu koy dóorul mooy bu baax jàng alquran julli waaye nag li ñu mooy def sax moom la ko digal doo def rek la ñëpp moo daa ñu gis ñu xool ci essai lay gën a doole waxtaan mooy su fukkee nga xam ne moom tuddee am naa xam ne bu yàlla dimbalee yaakaar naa ni mi ngi nekk àllaafa mu fekk ci biir am na fukkee fan fukkee fan boobu nag dafa am mbir bu bari bu xew bu jàng tëddee Sëriñ Tuubaa moom subaa wala jàng masal bu dinaa da nga nekk sëriñ bi ci wax lu bare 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 loolu tëddee ko xam lu bari bu kaa jàppee di daal waaye sa diggante sa borom ñaata ko laa ci toll nga jéeglu ñaata dina nekk ay ñaata la ndax man ya'mal misqaala zarratin xayran yara waaye man ya'mal misqaala zarratin sharran yara yàlla dafa alquran karim ku ñëw ci man loolu dana lu néew te boo xam ne naan zarra tuuti waaye boo xam ni tey lu tawaat suuf waaye ñu dañu ci kaw rek tuuti waaye loolu mooy zarra nee na ci borom nee na wala léegi suñu borom nee na nga teye sama kanam di nga tuddee dinaa ko rek jaar ngeen jaar àgg na ci la jël naa sama jaar ngeen jaar waaye ngeen bàyyi li nga xam ci ñoom dugg sawar waaye dugg naa ci la tawee jeexal moo am suñu diggante suñu borom nee na bu su gëntee bu ñëwee bàyyi nga xam ne ci àdduna dafa bokkoon bàyyi dafa bokk bëccël danaa la dindi bëccël saxal ko amul bëccël mu mën ko képp laa ko bëggoon ci ay tolluwaay ak ay deer su ngir maanaam su paree ma tàmbale naawal leen ñoom ñu ne xam nga laaj kon xëy na wax nga xam ne suñu borom ñoo ko dara jagleel leen nii ci weer te benn ci weer yi mu nekk weer wax ne weer bu bari gën la waaye daal ma am suuf mooy weer yi xam ne dina nga jëkk amaale sax waaye sax yëpp da ngaa xam ne noonu gëwul xaare gëwul rek bari gëwul yenn yi waaye ñun fii di réew mi kon comme l'islam weer yooyu bu ñëwee nan ngay dundee ak lan lay feeñal day sore lool bu ñu saraan bi loolu yaakaar naa kenn ku ci am na responsabilité waaye kenn du toog rek naan njaboot bi sax yoo ci nag naan xaw fëgg si gën wax waaye baax ci yàlla daa xam ne dëkk rek bëri kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi moo tax ci maata say ñaaw bi nga xam ne diggante ak moom waaye am naa ñaaw bi nga xam ne moom suñu diggante bi loolu yoon su borom def ndax suñu borom comment ko sallallahu alayhi mel na Sëriñ Tuubaa am na ay jéggaar yoo xam ne dégg nañ ko ci bis nee na ci ko Ashura bu ñëwee am na ay mbir yoo xam ne bëgg na ko def lool mel na woo ko bi leeral na mooy jël ñeent fan ci fan ñaari bi mooy mën a julli ñeent rakkaa gannaaw ba nga jàngee Faatiha nga jàng Allahu akbar bu yële jëw bu dee bu jugee da nga def ñaar rakkaa sax bu dee bu ci nga mën kaa boole ko nga jël ci baax waaye rakkaa si nag gannaaw ba nga jàngee Faatiha da nga jàng Allahu akbar bu yële jëw ñett la mooy ci la mooy jox bopp seet sa bopp
man nemmeeku ko bu leen ngay rek am na ko xanaa mooy fekkee am loo koy baal di bala fekkee wax ko neex moo xam ne bu man nga jox ñeenteel ba nga ko mooy sant ci bisu amara mooy sant ko bëgg nañ sant sant bi nag nga mooy sant sant kenn ñu sant yi loolu ko jaar mu ne sant sant desa leeral yooyu ci yokk mbokkee ak biti njariñ insha Allah ak bëgg ci leen seewee mooy di nekk waxtaan ak xeet yooyu nga wàññi ak bëgg ci tus ngal mooy tus ngal xaw ma nekk wax tus ngal baax na loolu waaye bëgg nañ ko man ak seet yi ku feebar mbokk yi yàlla lëre boo xoolee daal seet ku feebar léegi daanaka yomb na lool ndax daal kon ci baax say ñaaw bi yàlla moo ko diggante moom waaye am naa ñaaw bi nga xam moo xam ne loolu yoon su ko ndax su ko xamaa ko sa daal dina wax ni mel na ni seen tubaab am na ay jéggaay yoo xam ne dégg nañ ko ci bis nee na su ko ensoir bu ñëwee am na ay mbir yoo xam ne bëgg nañ ko def lool mel na ni mel na woo ko bi leeral na mooy loolu ngeen di wax ci ñaari bi mooy mën a julli ñeent baax gannaaw ba nga jàngee Faatiha nga jàng sallallahu alayhi wa sallam bu dee bu ci benn da nga def ñaar baax bu dee bu ci nga mën kaa boole ko nga jël si baax waaye daa baax si nag gannaaw ba nga jàngee Faatiha da nga jàng sallallahu alayhi wa sallam ñetteel la mooy ci la mun mooy jox bopp seet sa bopp na seet man nemmeeku ko bu leen ngay rek am na ko xanaa mooy fekkee am loo koy baal di bala fekkee wax ko neex moo xam ne bu man nga jox ñeenteel ba nga ko mooy sant ci bisu amara mooy sant ko bëgg nañ sant bi nag nga mooy sant kenn ñu sant yi loolu ko jaar mu ne sant desa leeral yooyu ci yokk mbokkee ak biti njariñ insha Allah ak bëgg ci leen seewee mooy di nekk waxtaan ak xeet yooyu nga wàññi ak bëgg ci tus ngal mooy tus ngal xaw ma nekk wax tus baax na loolu waaye bëgg nañ ko man ak seet yi ku feebar mbokk yi yàlla lëre boo xoolee daal seet ku feebar léegi daanaka yomb na lool ndax daal mën ngaa woo téléphone mën nga jaar yàlla ndax yi envoyé ci wàllu yi def xaalis yaakaar naa baax na lool boo mën daal boo xoolee fekk na faa dem si tànk dafa boo ko mënul ma wax ko téléphone boo amee loo ko loolu ak ziyaara boo xam-xam bañ na ko ci fukkeel ak laaj bokk ci réew mun naa ji ci islam nag mooy koo xam ci bàyyi dafa faatu loolu mu baax kooku naa ji ci islam bu dee si bàyyi la mooy koo xam ci yaay dafa faatu waaye bu dee si nit ñi mooy ko bàyyi faatu mooy ko mu kàllam waaye am naa xam ci bàyyi dafa faatu ëppal na nit ñi daal wala mën na ko kàllam ko kenn ko tuddee ci islam nga laaj ko ci boobu nag laa ne ko da ngay yëkkati am solo ko ci ay 200 yi 300 yi téeméeri yooyu yëkkati ba am 50 000 waaye ñaata nit ñi nga jox soo ko projet wala nga ñëw ba seet bu baax a baax na liggéey bu baax dina nga tax ñun ñi ba nekk xaal la ba gën a nekk saa ba nekk xaal dina daan la saa su mbokk yi nga xam ne baa ngi fàcc daal juróom la koy boo nag juróom réer ci ñoom ndax ñu koy jëlee gerte caaf nga jëlee ko tànnal boobu nag dafa am solo waaye nag yaakaar téeméeri toll nag yaakaar naa ko daal ko ci ay juróomi na ko ci biir juróomi na ko ñoom ndax la travail bi la mu daal xam ko ni maa ko mun a comment ko ko say nit ki bu jaay la set daa xam si bu ko joxee daa xam bu ko joxoon dina ko bëgg la lépp la jox loolu mooy xam ci yow ak jàng ci pour wallahu ahad mooy tukki alxames nga xam ne jàng pour wallahu ahad bu naan pour wallahu ahad mooy nga naan pour wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad waaye daal
incha allah fekkee waxtu may nañ ko yooyu des na ko leer mu nekk ak moo xam si ak muy tër ak moo xam ne ak tër mu nekk ak moo xam ne tàmbale ci ñun yàlla yàlla dogal nii ko tàmbalee yàlla ñu ko àggale ci wér ak jàmm waaye ak jàmm yàlla benn naa ci ñun yàlla yàlla ko lépp kon gannaaw sa nekk ak lu bees te gan gi dafa ànd ak bis waaye ànd naa ànd naa bëccëg ànd naa lool kon bu see war ngaa góorgóorlu bis ak yooyu ak bu jëlee ak bu jëlee yooyu ak mboolem yooyu nga mel ne gan gi leen laaj ci lu baax nga def ko waaye ñi nga xam ne ko ci ay xibaar fexe na soo gaaw a soo ko ndax ku ci ne soo wéetee sa bàmmeel yow dong yaa fay nekk ak say jëf dana ko wéetee kon ku ci ne war ngaa góorgóorlu bari bokk na ci urmay weer bi wala urmay ci fan yi ko bëgg na dina def si juróom-ñeenteel fan bi ku ci war lool yaakaar naa si juróom-ñeenteel fan bi mooy talaata bi parce que mooy su àllarba bi dafay ko ci mooy àllarba bi parce que mooy fukki fan yi ndax yenn saa yi daal saa ba ñëwee ba dina dafa fekk yéen daal wax bisu ñeenteel ak fukkeel ma laaj leen lan moo tax ngeen ñu woo nii fekk ñoom waa Banu Israayil mooy waa xeetu Musa ñu ne bis bi kat ci la subhaanahu wa taala ci la tàggatoo diggante Musa ak Firawna ci la musaloon daal yonent yàlla Musa moom moo waral ñu koy woo yéen a ngi sant diggante ñu Musa daal diggante ay ñoom ci la leen war fukkeel fan waaye bu jógee dafa diggante nan mooy jógee fan ak fukkeel laata tàmbali bi nga ak maa saa yi la wax ay loo xam ne ñu ngi jullit màgg nga ne ko jëm waaye wala laa ak jullit du la ko def loolu yaakaar naa mun naa sàggal dëgg foofu tàmbali ndax xam ne yéen ñu naan dara su tuuri inda Allah gis naa aadama fan min kitaabillah weer yàlla ko moom sa borom war koy dal moom la naan xam ne ci la war a génne asaka ci la war a takk sëy ci la war a weer koor ci la war a nag ci la war a def yeneen yi nga xam ne moom la suñu borom digle suñu borom ne maa ngi dëkk ci fukki weer ak ñaar moom la wax inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitaabillah weer fukki weer ak ñaar nekkul saa bi yàlla déedéet ñun saa bi loolu weeru bii la ay yàlla ci yàlla ay saa ak ñoom ci ñoo xeeru ñoom waaye weer boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam ñun weer bi nga xam mooy weer bi nga xam mooy suñu tàmbal mel na weer boobu nag fukki weer ak ñaar la woon fukki weer ak ñaar yi daan gën a bu gaaw xam naa ne bëri sa dund waaye ñu xamee ci koo xam ne doo si xam weer yi mi ngi tàmbalee ci weer boo xam ci benn weer ci weer boo xam weer boo xam rajo Allah rajo Asalaani jox jumaada Alquran jox jumaada Saadi jox rajo jox Saabaan jox Ramadan jox Sawal Sultaana Zilhijja fukki weer ak ñaar yaa ngi ci weeru atum islam yi kon am bu jeexee ba nekk ci islam jullit bi war naa def jàngal ci weer bi ak ak yëndu ñaar junni yoo xam ne junni nga xam si borom nga xam nga jàngal كل نفس ذائقة الموت وإنما توفاكم أجوركم يوم القيامة فهو لكل أمة أجل فإذا جاء أجل لا يستأخر ساعة ولا يستحسنون أن يتقبل إلى الجماعة عليه الصلاة والسلام فيكم أكل الله به هذا يعلم المدار غير مانع فمرة تجد الضغط وقت الشيء يجب على الإسلام ورنا يمكن أن يكون ويستيقظ naworo waaye waraale fukki fan ci kooroon koor gi nekkul ko boo xam ne kooroon na dina soxla comme naa def waaye comme ñu wàcc na mel na ni yàlla ko am sax sax nee na li gën ci koor yi gannaaw ba weeru Ramadan bu ñëwee nee na woor weeru Ramadan moo ci gën li gën ci jël yi
ngi jàllale ci kaw bu baax nee na am na juróom-ñaari fan yoo xam si mu ngi leen jël at mi te juróom-ñaari fan yooyu képp koo man mooy nga ko mel na ni ba muy lim juróom-ñeenteel fan ak ñetti fan ci muharram ak fukkeel ba kon mel na daal ak ñaar fukk juróom ci la fekk ñu taala ak fukk juróom sàmbaar ak juróom fan teeru mel na ni kon fees na kon képp koo xam ne ko suma gàtt moom la suma benn gàtt ma wax beneen tuit yeneen dana alayhi salaatu wasalaam digle na nee na woor bisu Arafa nee na day kasaaroo at mi kon képp koo xam ne bëgg day tàggat ci xaalis bi at mi maanaam liggéey kon wooral bisu Arafa boo xamee ne loolu dara ko Arafa kon day kasaaroo ñu ngi gën ci 1942 wala ci 1943 benn tey ñeenti fan ak weer xalaat benn fan àll ba àll fekk ko tere ñeenti fan ndax loolu nit ñi at yi day jàll rek wala bis yi di jàll weer yi di jàll guddi yi di jàll bëccëg yi di jàll te ànd na ko wàllu ak suba gi ndax loolu ngay ànd rek continué rek lu ci jàngal wala lu bëri wax naa ko seetloo xam sa dund wala téeméer àll wala juróom ci kàtt wala juróom ñaar wala juróom benn ci kàtt ndax yaa ngi doon dund ba gaaw a ndax dund neex na waaye ku gëm ni war naa juróom benn ci kàtt am na benn am ci wàññeeku kon ak moom jeex na dund ñu am mel ne kon ànd nga dund li nga dund mooy lan mooy ànd laaj ko xam sa borom ko dal fay na ko maa ko am te bu ñëwee daal di ko bu ñëwoon faaw mu war a xalaat ko xool xalaat ko xool mooy li tax ba loolu bii tamit la faaw benn la ko nekk moo xam da nga nekk ci bëccëg la moo xam da nga nekk ci digal da nga nekk ci sa diggante ak nit ñi da nga nekk ci sa diggante ak borom da nga ci tudd lépp fay na ko kum bi maa ko tàmbal lépp suñu borom la ko xalaat suñu maa ko war na yow la si naan naa yi la suñu borom wax te suñu taxaw kon leneen ci boobu wala ak moom bu jeexee ak ngir jël si waat nit ki wax naa ko wax yàlla 1442 bii ngay def te ñu bari ci jullit yi sax seen tàggat àgg ko xam si am jullit si xam jullit boo taxoon laaj ko weer ak jullit nu mu tudd nga laaj ko jumaa la wala jumaa la